wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziar bu baax alhamdulilah di leen wax ne ñu ngi nii si masjidu Quba. masjidu Quba nag masjid jumaa la joo xam ne ju am taarix la ci lislam parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy gàddaay di ñëw Madinatul Munawwara fii la njëkk a wàcc tabax fi jumaa ji moo ko fondement moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu tabax ko mu nekk fi 4 jours di fi jullee si 5e jour bi la door a continuer ba àgg fa jumaa ji nekk léegi mooy masjidu Nabawi fa xaram ji nekk waaye fii la nekk 4 jours di fi jullee kon jumaa ji am taarix la wax nañ ne mooy jumaa ji njëkk a tabax ci lislaam yonent nekk fi jullee fi ba pare 4 jours loolu ñaar jumaa la joo xam ne di yonent sallallahu alayhi wa sallam daan na def chaque samedi yonent daan na ñëw ziyaara si jumaa ji ñëw julli fi ñaari rakkaam chaque samedi la nga daan def wax nañ ne daan na ñëw machian wa rakiban waaye kulli sabt yëpp en samedi rek yonent daan na ñëw imma benn mu dox tànkam ñëw julli fi te ñibbi jiwaat wala mu war gëléemam ñëw julli fi ñibbi si waat yonent wax na si ay ngëneel yu bëri ci jumaa ji ñu nekk am na xadis boo xam ne yonent dafa wax ne man tatahara fi baytihi summa atta masjida Quba dégg nga fa salla fihi rakaatay kaana lahu ka umrati kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne da ngaa laabloo sa kër maanaam sangu wala nga jàpp def li nga def ba pare nga dox ñëw Quba julli fi ñaari raka yonent nee na kooku mu ngi mel ni ku umra kon julli ñaari raka ci jàkka ji mu ngi mel ni ku umra am na beneen xadis yonent dafa wax ne man tawaddaa wa ahsana al-wudu summa jaa masjida Quba fa rakkaa fiihi 4 rakaatin dégg nga kaana lahu ka umrati aw kaana lahu ka ajri umra ci beneen riwaaya koo xam ne dafa jàpp rafetal njàppam dox ñëw ba Quba mu julli fi 4 raka benn riwaaya be 2 raka la waxoon beneen bi wax 4 raka nga julli ko fi mu ne dafay mel ni koo xam ne da ngaa umra beneen ci ngëneel mi yonent mas wax na ne moom alayhi salaatu wasalaam ne la an usalliya fi masjidi Quba rakaatayn ahabbu ilayya min an aatiya bayt al-maqdis marratayn walaw alimtum ma fi Quba la darabtum akbaad al-ibil yonent nee na ma julli 2 raka si masjidul Quba moo ma gënal ma dem 2 yoon baytul maqdis ak baytul maqdis di xam ngeen nu mu fooree mooy Quds yonent nee na mu julli fii 2 raka moo ko gënal mu dem baytul maqdis 2 yoon ba pare teg ci nag bu leen xamoon ne si Quba ko noonu ñu dem ba si jumaa jii nii bañ ko tabaxee julli di bañ ko tabaxee yonent fondement ko dafa am naafeq yu fi nekk woon ñoom tamit ñu fondement benn jumaa bañ ko fondement tabax ko ba pare ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñun de dañoo fondement benn jumaa tabax nañ ko ba pare fekk ku jiite woon loolu mooy Abu Amir mu ma leen waxoon Abu Amir ar-Rahib tuddoon nañ ko moo gasoon pax ma yonent bi daan woon duggoon sa xareb Uhud Abu Amir moom moo joxe idée bi naafiq yi tabax ko bañ ko tabaxee ba pare ne yonent dañoo tabax jumaa te jumaa ji soriwut woon dara jumaa yi Quba dañoo jege waaye ñuy lay naan dañuy sóoraale bu guddi gu lëndëmee wala yàlla ji buy taw ñu jullee foofu dañoo bëggoon nag nga ñëw jullee fa maanaam nga ñëw ubbil ñu ko ñu barkeeloo si yow fekk yonent mu ngi waaj dem Tabuk yonent na leen jamono jii de damaa nekk si yoonu Tabuk waaye bu ma jugee Tabuk incha allah danaa fa julli ubbil leen yonent ba mu demee Tabuk bay ñëw si la aaya bi wàcc yàlla wàccee aaya bi wan ko ne ko jumaa jooju jumaa yi pour loraate la pour defante la ay naafiq ñoo ko tabax pour xeex jumaa yi Quba ji rek la moom la ko tuddee nag boobu la ko yàlla tuddee masjidu diraar mooy masjidan diraaran bi alquran wax ba pare tere ko moom yonent bi ne ko bu ko dem ubbi ci ne ko laa taqum fiihi abada bu fa taxaw mukk si la yonent bi digle ñu toj masjid boobu mooy masjidu diraar kon léegi yonent sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko laa taqum fii abadan lu si yàlla teg nag mooy la masjidun usisa ala taqwa kulli yawmin ahaqqu an taquuma fii jumaa ji nga xam ne moom lañ fondement si sa première bis bi nga wàcc Madinatul Munawwara jumaa jooju moo gën a yelloo nga dem di fa jullee te jumaa jooju mooy ji dégg nga
waaye jumaa yi masjidi Diraar moom bu fa dem kon jumaa ji yàlla digal na yonent mu jullee fi yonent daan na fi ñëw chaque samedi di fi julli ñun tamit yàlla def na ñëw nañ fi mu tombeek samedi alhamdulilah yonent wax na ne ku ci julli ñaar raka yaa ngi mel ne ku omra beneen riwaaya bi ne ku ci julli ñeent raka yaa ngi mel ni ku omra comme nag wuutee ne ñaar riwaaya am na ñun julli nañ ñeent raka alhamdulilah yàlla may nañu tamit bisu samedi lañ fi ñëw mooy bis bi nga xam ne yonent daan na fi ñëw samedi bu jot ñoom Abdullah ibn Omar daan nañ ko roy si loolu chaque samedi ñu ñëw fi julli fi ñoom it ñaari raka delluwaat kon jumaa ju barke la alxuraan tudd na ko digal na yonent mu julli fi yonent daan na fi ñëw chaque samedi di fi julli ku fi julli koo xam ne da ngaa laab normal dégg nga dox ñëw fii moo xam da ngaa dox ak sa tànk wala da ngaa war parce que yonent daan na fi ñëw machiyan wa raakiban waaye nga ñëw ba Quba nga julli fi ñaar raka yaa ngi am yool ab ko omra ñun alhamdulilah yàlla may nañu loolu ñu ngi sant yàlla si loolu ñu ngi ñaanal mbokk yëpp ñu képp kuy seetaan vidéo bi ñu ngi lay ñaanal incha allah yàlla na la fi yàlla indi nga ñëw julli fi ñaari raka comme ni ko daan yonent defee am yool ab omra te yonentu wax naa leen wax na ne mu julli fi ñaari rakka yooyu rek moo ko gënal mu dem baytul maqdis ñaari yoon baytul maqdis dem fa ñaari yoon jullee fi ñaari rakka moo ko gënal ñun kon alhamdulilah julli nañ ñaari rakka yooyu ñu ngi sant yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh